أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. bala no jall ci fan tollu won ci téré ba nu jëkk waxtaan tuuti ci tawat ji nga xamne mom la yalla andi. nu bëgg tambalé ci li ñu né Sëriñ Tuubaa ko waxon né aw ay foko dégg ñaanal yalla mu fay ak lu mu la sori sori bu naagu ba defé né mënta ak ci yow. tawat ji nak bañ koy door dégg ci Chine ak légui lému yag lool bimu ñëwé ba jégan itam téwul rek amna ño xamné gëmu ñu né sax tawat ji amna ak limi jégé jégé. waye tay ji nak mo melna né ñepp gëm na né amna bu wéré wér. ku gëmuton né amna yit légui gëm nako. ab julit nak la ko war moy fu mu tollu di wakilu ci yalla boromam ni sun borom waxé né wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. wakilu nak lu mata xam la moy gannaaw bi nga wolo ci sa xol né lepp lu am yalla moy def di dindi. gannaaw bi nga gëmé lo ci sa xol nga taxaw tém ci la war ci fagandiku ak ci watandiku. lepp lo bëgg seet lañu né mo koy maye nga japp ci bu baax ba melne wut rek mo lay tax am. lepp lo ragal itam nga seet lañu né mo cey musle nga japp ci bu baax ba melne muslu gay muslu aka japp ci lolé mo lay musal. fekk na nak ci sa xol mom jappon nga né yalla mom rek moy joxe moy xagné moy muslé. daw taxuta raw wut batay taxuta am. tawat ji fi mu nek limi yaatu yaatu ak lu mu la jage jage bu yalla né bokko ci du la dal mukk mukk. ku yalla né war na ko dalit faaw rek mu jot ko du ca mëna mucc. bu waxé nak né Sëriñ Tuubaa mo né won tuuba harasahallahu ta'ala min kulli makruhin wa makhuf. tuuba yalla ko aar ci lepp luñu tamut ak lepp luñuy ragal. batay mo ñaanon ci matlabul fawzayni né wan fil wabaa wal balaya kullaha anha wa tayyibu shurbaha wa aklaha. ñaan yalla musal tuuba ci lepp luy xéetu bass ak xéetu bala. ñu né señ bi ñaanal lool té ñaanum señ bi mom li yalla nangula lool kat wërta tax nu baña watandiku. dano wara roy bu baax ci señ bi ci bopam ba mi waaj yoonu géejam googee te yonante bi feeñu ko jox ko digal ne ko defal naa la kaaraange loo xam ne daray lor mënu koo bët ba agsi ci yow. teewut dafa jàpp ci sunnas ngën ji mbindeef te mooy fàggu ba noppi nag amee xaalam te mooy jàpp ne lépp nag yàlla. التوكل حالي والاكتساب سنتي فمن ضعف عن حالي فلا يضعف عن سنتي. sama sunna
mooy jàpp ci pàgguteef yi wakkilu nag ci yàlla xam ne lépp mooma mooy sama mbir loolu la sëriñ bi jàpp jëfe ko ba ko yonent bi defalee kaaraange loolu teewut nee na ngoon ajjuma ga nga xam ne daa jàppoon bu xëyee rek dem ca yoon wa ngoon googee ca la def xasiida xasbunallahu wa ni'mal wakiil te tàmbalee ko xamittu may yaa asimuni min ad darar bu mu nekkee ci yoon wa itam ba àgg ca jeewal te sefaak kilifak noon ya gis nga mu ne dama dumooyu wax bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon kilifa googu daldi nooy daldi walbatiku dem ci ëllëg sa di dibéer mu yendu kokk itam fa la tàmbalee waye asmaaw ahli badr di ca doole aar boppam di wax ne yàlla moo ko booleeku ba ahlu badr ñooñu waaye def na xasida gi ngir dolli ko aaru tudd seeni tur ak ñaan yamu ca ñaan ba tey booy jàng irwaa un nadim da nga gis sëñ Mat Lamin Jóob mu naa dégg naa sëriñ bi mu naa ba nekkee foofee musuma bàyyi benn bis dog bi ñuy wax xisbul bahri te al imaamu Saadili def ko sëñ bi ne mësu ko bàyyi benn bis sëñ Mat Lamin ne ni ko sëñ bi taqoo noonee da nga ci xamen dog boobu lu am daraja la ndax ni ko sëriñ bi yittewoo ak nam ko fonke da nga gis ba tey sëñ Mat Lamin ne maam Cerno mi nga xam ne moo nekkoon ci gannaawam dafa saxaloon bis bu ne suba ngoon ñu wàcce ab kaamil jàng nag salaatan tunajjina biha min jamihil ahwali wal afaat junni yoon mu ne nag kaamil bi moom bi sëñ bi nekkee itam daanañ ko def suba ngoon waaye nag saxal gi ñu saxal salaatu boobu salaatan tunajjina di ko def junni yoon mën naa am sëñ bee ko digle woon mën naa am it maam Cerno ci boppam moo amu xir ci sëriñ bi dellusi ci jàmm yàlla aar ko delloosi ko tax mu saxal loolu mu ne itam maam Cerno daawutoon ndaw lu sawar lu ragal yàlla ku baax ku ñu tudde sëñ Sàmba Astu Jóob mu bokk ci waa Kokki moom la maam Cerno tànnoon mu jiite salaatu boobu buñ koy def junni yoon kon nag nu itam nanu jéem a roy ci sëriñ bi bu baax a baax ci bari wattandiku ak fàggandiku muy ci wàlluk zahir muy ci wàlluk batin bu dee ci wàlluk zahir gi moom fàggandiku yi yomb na ndax tawat ji ñu wax ne moom lañ koy fàggandikoo moom lañ koy wattandikoo jafewut kon nag nan jéem a def yooyu yëpp kem sunu kàttan waaye nag la ca mata gën a jàpp mooy sàmmoonteeg la addis boo waxoon ne tawat ji wàlle bu xewee ci barab ku fa nekkul woon bul dikk di ko fekk si ku fa nekkoon it bul dem ngir di ko daw nga xam ne kon ku nekk ci barab loolu feeñ fa toogal rek te rafet njort ci yàlla bu fekkee dem nga bu mënu laa ñàkk génn nag da ngay jéem a seet ñay saytu googu wàll ñu seet la ba xam ame nga tawat ji am amewoo ko su fekkee ne ame nga ko toogal faju bul dem buy ne amewoo ko nag te mën laa ñàkk dem nga door a dem nag te boo àggee fa nga jëmit nga wan leen kayit yi nga àndaale muy wane ne laata ngay ñëw dañu laa seet ba xam ne yow mi amewoo jàngoro ji boo xëttee ndigal nag jekki-jekki daal di génn rek te seetuñu la na nga farlu bu baax boo àggee fa nga jëm
nga xamal ña fa nekk ne leen barab sàngam laa bàyyikoo ñu daal lay gaaw saytu bu baax ba xam amee nga fa jàngoro ji am amiwoo ko fa loolu moo gën daal di tàmbali jaxasoog doomi aadama yi loolu ak wàlle mën na caa am loolu mooy xeeti fàggandiku yi ci wàlluk zahir bu dee ci baatin nag nu fonk lool xeeti ñaan yi ñaan moom mooy ngànnaayul ku gëm yàlla bari na nag ay pàgguteef yoo xam ne dafa ñëw ci alquran ak yu ñëw ci hadis rawante na ci xasiday sëriñ bi ak ñaanam bari na ay pàgguteef lool yoo xam ne yu yomba jëfandikoo la bu dee ci ñaan yi te bokk ci alquran mën na noo tàmbalee ci hadisu Abdullah ibnu Xubayb mu ne woon moo ne ma woon moom ci boppam yonent bi moo ne ko woon suba ngoon jàngal qul huwallahu ahad yetti yoon qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon qul a'udhu bi rabbin nas ñetti yoon yàlla musal la ci lépp yàlla fegal la lépp mooy qaala lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iqra qul huwallahu ahad wal muhawwidatayni xiina tumsi wa xiina tusbihu 3 marrat takfiika min kulli shay wala takfika min kulli shay rawahu abu daawud wa tirmidhiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix am na fu ñu ko teqalee ci yenn hadiis yu ne loolu boo ko defee suba qul wallaahu yetti yoon palax bi naas bi ci nekk ñetti yoon loola moo lay aar ci lépp ba ngoon boo ko defee ci ngoon gi itam loola lay aar ba suba waat loolu day lu jàppandi lool bokk ci alxuraan te hadiis bi wéral ko hadiis ci boppam nag mas na cee jàpp hadiisu Usmaan ibn Affan bii nga xam ne dane woon qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min habdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin wa masaa'i kulli layla bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fi al-ardi wala fi as-samaa'i wa huwa as-sami'ul 'alim 3 marrat illa lam yadurruhu shay'un rawahu abu daawud wa tirmidhi wa qaala hadiisun hasanun sahih Usmaan yàlla ko yàlla dolli ngërëm ak leer moo ne yonente bi moo ne woon bépp jaam boo xam ne wax na ci waxtu suba bismillahi allazi laa yaduru jooju faaw rek yàlla musal ko ba dara du ko lor kon ci teqale bismillahi ji boo ko waxee ci suba ñetti yoon dara du la lor ba ngoon boo ko waxee ci ngoon dara du la lor ba subawaat am na ku ñu wax abaan nag jële woon hadiis bi ci Usmaan daa ko jëfe itam te teewul li ñu wax faalij maanaam li xaw a nuru paralysie genn wetam dee paralysie gu jàpp genn wet dal ko benn waay di ko xool yi nu xanaa yow li nga nett li daa wérut ndax yaa ngi ko daan jëfandikoo te teewut lii dal la abaan ne ko loo may xoole waat naa ci yàlla ne lii ma ne Usmaan moo ma ko nett li yàlla xam ne ne dëgg la Usmaan tam li mu ne yonente bi moo ko wax dëgg la man nag lii ma dal mooy dama masa mer ba fàtte koo wax fàtte wax nag moo tax lii dal ma ba tey kilifa gi ñu wax al-Qurtubi da ko daan jëfandikoo ne am na boo xam ne jiit dama fett waaye dama ko fàtte woon a wax rek seetu naa ni daal baa koy jëfandikoo ba léegi dara musuma dal waaye nag boobu yoon ma fàtte ko ba jiit fett ma looloo tax ñu naa
luñu ne boko defé nangam du la dal bu yalla naré ci deug deug mu dal la dang koy faté bu dé luñu wax doko wax bu dé luñu def doko def ida nazala al qadar hamiyal basar su dogal bi wacce rek beut yi gumba moy koko du gis namuy def ba mucc faaw dogal bi wacc ci kawam batay hadisu xawlata da wone ne para bo man di nek rawante na bo faragalé dara na nga wax baat bi na nga wax baat yi ba nga fay bayiko rek dara du la fa lor moy a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq mom li yomb wax la ben way ñew na ci yonent bi diko jambat jitt diko fetton mu ne ko bo waxon lolu day dula fet lolu kon moy ci alquran ak hadith bu ñewé nak ci pagouté fi nga xamné mbindum serigne bi la man ko tambalé ci ya rabbi bil mustafa al mukhtar min mudari joju nga xamné sunu kilifa gi dañu ko denk bu baax nu war ko fonk te mom serigne bi bam bindé bismillahir rahmanir rahim da ca tégon wa alaykumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh fahakum hadhihi al abyata shifaan min kulli da'in wa hisnan hasinan min makaidi jami'il a'da'i ne fablen baydi diko safara mbolem xéti jangoro yépp def ko it muy karange lu len di ar ci mbolem pexey noni kon bu suñu kilifa waxé né japp len ko war nan ko fonku bu baaxa baax batay qasida waqani hafizun qahirun jalla manion mom da bolé di pagutef manam luñu watandiko diko fajo itam ci ku dara dal señ bi néna won qasida waqani lu mu mënta def ci nit ba mu dindi ko ca kon def ko ca wala dindi ko ca dana jafe ñu ne itam masna gis qasida waqani ci téré soxna astu gaawaan doomam yalla ko yalla doli ngeureum ak leer serigne bi ci bopam jang qasida gi ba nopi ne ko ba ma nekké ci liggéey bi yobon nañu ma ci barab bo xamné amna fa ab diir am ñu ma bolel amna bis yegg na ci fo xamné mënuma wacc ci suuf ci kaw lal bi lay jappé ci lay julé sunu borom wax mané wallahu ya'asimuka minan nas ma dal tambuli qasida gi ba ma yegg ci mahar rusli wal mala gisatuma lu bok ci mom wala gisatuma dara lu bok ci lola batay qasida wa kana haqqan bok na ci gëna mata fonk lol koku man rek nga diko jang bis bu ne ben yoon lu mu neew neew serigne fadlu mbake nenañu masna fek serigne touba muy jang wa kana haqqan serigne touba ne ko qasida gi lu muntu safara amut nga xamne serigne fadlu mo ñew fek serigne touba ci bopam muy jang qasida wa kana haqqan serigne touba nak mo ne ko qasida wa kana haqqan lu muntu safara amut batay serigne touba masna jangulu qasida wa kana haqqan yett yoon bañ ko jangé mu ne bari na ay wu ngeen di dégg ci aduna te janguñu jang qasida gi motax yeksiwul fi kon nak nun nanu koy bari la jang ndax yalla jëlé fi tawat ji képp kum dalon yalla may ko wër ak jamm te fum aguton rek mu bañ fa ag patay allahu hayyun samadun wa baqi dañu da gis ñukoy bindalé ci mindi serigne bi melne moko def gannaaw bi ñu ne doomam serigne bara mbacké moko def gannaaw bi nak
ñu xamal ma ne geneen kilifa moo ko def ndegam nag sëriñ bi waxoon na taalibe yi ne leen jox naa leen digal ci ñaani gaa yu baax yi ak seeni pàgguteef lu ngeen ci bëgg a jariñoo ngeen jariñoo ko ci kon moom it ndegam lu gàtt la yomba mokkal ku ko mën na fexe ba mokkal ko ndax la wax ca mujj gëne ku ko mokkal mucc ca balaa ba tey xisnul abraar nee nañu bis boo ko jàngee bu asamaan suuf doon taqaloo itam yàlla may la foo jaar ba mucc faa war a yow nga racc njariñ yooyu ñu wax nag ci yenn xasida yi mas na ko seet ci mbindi sëñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne da ci doon dajale njàngaley sëriñ bi yam daan def ci wax yi wala fi yu leer a leer mbindam yooyu moom sëñ Alaaji yu mata fonk la bu baax a baax bu leen jàpp ne rek sëñ Alaaji Mbàkke day taalibe bu xiir rek ci sëriñ bi ba du seet la muy bind lu mu jot rek bind yi muy bind da koy gëstoo ko segg net li bu ne sax wuutal ko nattukaay boo xam ne ca la ñuy xàmmee fa mu toll ci ak wér danay wax wér na lool di wax wér na kese di wax wër na maanaam mel ni nga ne wër na fu ne di wax siiw na di wax itam loolu mooy gàttal gi maa ngi dénk bu baax mboolem mbokki taalibe yi ñu fonk téere sëñ Alaaji Mbàkke yooyu nga xam ne da caa dajale njàngalem sëriñ bi ci wax wolof yu leer a leer yoo xam ne sëñ bi moo ko daan waxee noona yàlla def na waxi sëriñ bi moom lépp leer la te daanaka saa yoo ko déggee rek daal di xam ay waxama am du ay waxam ba tey am na yaari ñaan yu sëriñ bi yoo xam ne wesar lañu daanaa gis sax ñu koy móol di ko tasaare leen tudde ñaari docteur ñoom itam manees na leen a fonk di leen jàng suba ak ngoon bu ci nekk ñetti yoon benn yoon baax na sax waaye dañoo taamu ñaan ñu di ko baamu te ñetti yoon moom digg doomu na benn bi mooy allahumma yaa man aghnaytani bika wa bi kitaabika wa bi rasulika wa bi sirrika al masunil mastuur salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa aghnini bika amma yuhwiju ila awfa aw ila docteur mooy benn bi des mooy yallaahu ya rahmaanu ya rahimu ya mughni ya dal samawati wa ya dal aradina laka alhamdu wa laka shukru wattanaa'u ala istighnaa'i bika han doktorin nasara wa han awfal bayadin laka alhamdu wa laka shukru wattanaa'u ala istighnaa'i bika han doktorin nasara waxan awfal bayadin ba tey am na yaari bayit yoo xam ne yàgg nañ koo bindaale ci mbindi sëriñ bi mën nañ koo xoolaat ba xam moom it sëriñ bi da caa ñaan bu fekkee ay waxama yàlla dàq lépp luy mbas ak balaa jëmale ko ca noon ya mooy anta rahimu samadu rahmaanu almuminul muhayminul mannaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa suq ilal a'daa'i kulla daa'i kon daal pàgguteef yooyu manes na leen a saxoo te bañ a fàtte nag ne booy ñaan nga ci amug wóolu akuk dogu te bañ na rek naa seet ba xam li ñu wax ci lii am na ceeb ndéet loolu dana tax ñu xañ la la nga ca doon séentu ñaareel ba it nag ñu jàpp ne moom niñ ko waxe woon su dogal bi ñëwee dëgg-dëgg faaw yàlla dala koy fàtteloo mbaa mu indi beneen sabab boo xam ne mooy tee la nga doon ñaan nangu loolu moom mi ngi dellu ci yàlla borom bi
وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين.